billahi min ashaytaani rajimi wa inniya aizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajimi rabbi auzu bika min hamashati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun bismillahi rahmaani rahim barke Sëñ Tuuba mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbokk yépp di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi saaxibul fadilati wal mujahidul akbar cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal li ko ñëpp di ñaanal te moo di mu yàgg fi lool te wér ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal maam Cheikhul Khadim suñu borom defal ko ni mu ko bëgge di beral ab nuyoo ak siyaar Serigne Mbacke Abdullahi ku sell ki di ko ñaanal li ñuy ñaanal cheikh Mouhamadul Muntaqa moom it te moo di mu yàgg fi ba liggéeyal bi mu liggéeyal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu suñu borom defal ko moom tam ni mu ko bëggee di sant yàlla bu baax ci fekke gi mu ñu fekkeloo weer wi nga xam ne mooy sahru safar te moo di weeru wu màgg weer wu tedd di weeru sëriñ bi tamit ndax sëriñ bi lépp lu mu am ci weer wii di sahru safar gi ci la ko amee ginnaaw ay nattu nag ak i coono yu bari yoo xam ne jaar na ca ba suñu borom defal ko li mu ko defal ci weer wi nga xam ne mooy sahru safar muy weer wu tedd woo xam ne weer wu màgg la su ko defee kon lu ñu war a fonk la loolu nag tax fondation Masalikul Jinaan bii nga xam ne mooy ndawi sëñ Mbàkke Abdullahi wala soppey sëñ Mbàkke Abdullahi taxawal bis bii dàkk ko tamit ci safar gi ndax gàttandu bis bi nga xam ne mooy al yawm as-samin asar min shahri safar mooy 18 safar bi nga xam ne sëriñ bi moo digle ñu santale ko ci boromam mu làmboo sant yépp nag muy santuk hamdu ak sukru muy santuk làmmiñ di jàng alxuraan di jàng xasiida di sikar ak lépp loo xam ne santuk làmmiñ làmboo na ko waaye sukru tamit di cant goo xam ne dafa làmboo ay jëf muy berndeek yaja acu lépp loolu yi nag la fondation bi xam moo tax mu dàkk bis bii ak it barkeeloo ko ngir bis bii nga xam ne sëriñ bi dafa wax ne nañ ko ci santale yàlla suñu boroom mu dàkk ko moom fondation Masalikul Jinaan bi di fondation boo xam ne sëñ Pape Abdou Ndong dana ci dikk duñ ci sori waaye fondation la boo xam ne fu mu nekk rek ñooña war nañoo sant yàlla ndax ku xam jamono ji ni muy doxee ci li ñuy wax al axlaq al fasida muy li ñuy wax la dégradation des mœurs mooy jikko yi yàqu yi nga xam ne dafa daj fépp ci àdduna bi ku am fondation boo xam ne nii la mel nga xam ne doxut ci lenn lu dul jàngal nit ki ak xamal ko ak yar ko ndax ñi bokk ci fondation bi ñëpp xam nañ loolu kon Pape Abdou Ndong moom mi nga xam ne moo jiite loolu dana ci ñëw beneen bi ci desit ñuy dalal suñ gan ñu tedd ñi nga xam ne ni ñoo toog di kilifa yi suñu ginnaaw ñu mën cee tudd Serigne Moustapha Mbaye Longoor nga xam ne moom incha allahu waxtaan wii ñu war a def moom moo ko war a def ci mawduuhu Cheikh Ahmad Bamba wa xaqiqatu tarixatul muridiya mooy Serigne Touba ak dëgg-dëggi yoonu murid mooy lan ak it di dalal jàmm tamit Serigne Abdoul Khadir Diop mooy bokk ci gan ñi nga xam ne
ñëw nañ fii ci bis bi teew ci waaye sëriñ Souleymane Sène moom it bokk ci ñi nga xam ne teew nañ fi ak sëriñ Khadim Lo ak sëriñ Ibrahima Sène ak Baye Abdoulahi Ndiaye ak sëriñ Basirou Samb ak mboolem mbokki dëkkandoo yi rawatina Baye Fallou Diop ak Baye Alaaji Seck ak ñëpp ñi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi. su ko defee balaa may jox ko sëñ Baara Dieng mi nga xam ne moo feggoo ak man programme bi nii lañ ko tërale woon nga xam ne ginnaaw bi nga xamee ne ñaari kuréel yooyu nga xam ne jàng nañ xasiida te jàng ko ci jàngu kuréel muy kuréelul xidmatul xadim ak kuréel gi nga xam ne mooy kuréelul masalikul jinaan ñoom ñaari kuréel yooyu ginnaaw bañ jàngee ba noppi danañ jox sëriñ Fallou Ndiaye mi ma wax ni wala boog sëriñ Moustapha Mbaye Longoor mi ma wax nga xam ne moom moo war a def waxtaan wi su loolu jàllee sëriñ Pape Abdou Ndong wax naa ko léegi moom moo war a wax ci fondation Masalikul Jinaan bu Xayra 2 bii nii moom sëriñ Pape Abdou Ndong dana ci wax su jàllee sëriñ Souleymane Sène jóge ba Kaolack dana am ay taaliixaat ay commentaires yoo xam ne dina ko def si waxtaan wi nga xam ne sëriñ Moustapha incha allah dana ko def waaye sëriñ Abdoul Khadir Diop it moom it dana def ay taaliixaat moom it ay commentaires yoo xam ne dana ko def ci waxtaan woowu su ko defee sëriñ Abdoul Khadir Mbacke moom dana wax ci kàddu sëriñ bi su noppee nag kuréel yeneen danañ fi jàng ñu mën cee tudd Miftahul Muna mën cee tudd kuréelu Tawféex mën cee tudd kuréel gii di Mutahabina Fillahi waaye mën cee tudd tamit kuréelu Wakaana Xaqan bu paree nag kalimatu sukri yi mooy kàddu yu mujj yi nga xam ne kàddu yi cant la ak ngërëm sëriñ Lamp Mbacke jëwriñ incha allahu taala dana ko def su ko defee kon xam naa ngir njëkkante ak waxtu wi rek damay jox sëriñ Baara Dieng ñoo feggoo nii bu ko defee moom it mu sànni ci ay kàddu ñu doog a dugg ci programme bi kon sëriñ Baara bisimilah tafaddal. asalaamualeykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. allahumma rabbana lakal hamdu hamdan mil as-samawati wal ardi wa ma baynahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'da. di njëkke sant sunu borom subhanahu wa ta'ala moom mi nga xamante ne ku màgg la ku kawe la ku yëkkatiku la di ko sant ci may gi ñu may fekke ak tal ba jamono bu nekk rek ñi mënam ay bis yoo xam ne si nii dañ ciy am ndigalal sëriñ bi di ci sant sunu borom subhanahu wa ta'ala di sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di sant sëriñ Tuubaa xaada lahu laaw maxtaara lahu abdullahi wa xadim rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallama di am mbégte lool fii nii ñu nekk ci xayra 2 di barab boo xam ne wax dëgg barab la boo xam ne barab bu ubbeeku la barab la boo xam ne si nii barabu jaamukaayu yàlla la barab boobu ñu tànn ko def ci ndaje mii nga xamante ne waa fondation Masalikul Jinaan di ay ndaw yu takku ba dëgër fas yéene wan àddina gannaaw jublu seen boroom bañ koy def nag ñu def ko ci xikma bu am solo mooy danoo riir wut suñ boroom waaye nag jaare ko ci ab buntam wa aatul buyuuta min abwaabiha ñu tànn buntu bu yàlla di sëriñ Mbàkke Abdullahi di ab buntu ci biir buntu bu njëkk ba moo doon sëriñ Touba xaadim rasuul Touba yi di buntu ci asamaan yi kon ku fi nekk ndej fondation Masalikul Jinaan muy sóobu jëm aljana wax dëgg laa la loolu lu yella lu rafet la lu jekk la di loo xam ne wax dëgg dëppoo na ak jëf ji nga xamante ne waa ansaar defoon nañ ko ca Madinatul Munawwara ndax keroog sallallahu alayhi wa sallam ba mu fay ñëw wax dëgg yàlla coono ya bari woon na lool Màkka xatoon na lool Màkka tàngoon na lool waaye mu jóge fa
daal di rañaan ci ndigalal boromam dem Madinatul Munawwara ba mu demee fekk fa waa ansaar ñu tertu ko teral ko bokk ak ñoom lépp seeni lekk seeni naan seeni dëkkuwaay bokk ak ñoom sax seeni alal ubbi leen bunt yi jàmmal leen ba saxaaba yi nekk fa mel ne màkka ci ñoom amuñu dara du leen metti kon jëf jii day nuroo naag jëf jooju yàlla na suñu borom yëkkati jëf ji ca jëf yi waa ansaar ya gërëm ko te it nangu lépp luñ ca jëf wax dëgg sëñ bi sànq mi ngi koy wax jamono jii nii nga xamante ne lii fëkke dafa bari lii riir dafa bari lii yàqu dafa bari mi ngi law di law ba dem ci barab yi nga xamante ne kenn mësu ko faa fooge ndax fii Touba bari na lu ñu war a joyantu lool bari waa na lu ñu war a joyantu lool ci ndaw ñi kon nag ay ndaw day bu ñu takkoo ba dëgër daa di ñaan ndigal Serigne Mbacke Abdoulahi mu tudde leen Masaalikul Jinaan ñu def fondation maanaam di feeñal mahabba ci ñoom muy ak mbëggeel waaye itam di jëfe ndigal yàlla yi di moytu tere yi ba jàpp ab bis boo xam ne si dañ koo jàpp ci weeru safar di weeru Serigne Touba ñu ci sant sunu borom subhanahu wa taala di ci sant rasulullahi di ci santale Serigne Touba boromam waaye di ci sant sunu kilifa gii di Serigne Mbacke Abdoulahi kon loolu lu kawe kawe la lu yëkkatiku la kon yàlla na suñu borom nangu mboolem lu ñu ci jëf Serigne Mbacke Abdoulahi lépp lu muy def da koy def ci ndigalal sunu borom subhanahu wa taala nekkul ne rek daa bëgg a def di def wala xel mu rafet rek di def waaye day wax ne day lépp lu mu bëgg a def da ciy xaar ndigalal sunu borom kon day lii ngeen am ndigalam xamal leen ne am ngeen ci ndigalal yàlla am ngeen ci ndigalal rasulullahi am ngeen ci ndigalal Serigne Touba Xaadimu Rasul ndax moom ñooñu rek lay diglu kon nañu gën a dalal xel yi te gën a yaatal dënn yi te xam ne day lu màgg a màgg mooy nekk sunu kanam muy lan ànd ak ndawal yàlla fas yéene koo jàppale man ansaariya ilallah xaalal xawaariyuuna nahnu ansaarullah kon ñu it nañ teg foofu suñu tànk te roy leen ca loola te loola bu ñu ko defee duñu sànk duñu réer comme ni ko sëriñ bi waxee ñu ngi ziyaare sunu jëwrin sunu sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke mi soog a ñëw léegi di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér te yàgg a teewee jotaay yi su ko defee ni ko sëriñ bi waxee kon kàddu gi sëriñ Moustapha Mbaye moom mooy def waxtaan wi muy sëriñ Touba ak dëgg yoonu murit waxtaan woowu nag ñu fas yéene koo teewlu ndax dana ko def ci diggante lu tolloog ñeent fukki minute wala jàpp ñeent fukki minute ak juróom su noppee it dana ci jox niñ ko waxee sànq sëñ Souleymane Sène diggante ñaar fukki minute ba ñaar fukki minute ak juróom dana indi tax li xaat ci waxtaan wi su noppee dina jox sëñ Abdou Khadir Diop moom it diggante ñaar fukki minute ba ñaar fukki minute ak juróom mu indi ay kàddu def ay tax li xaat su noppee noonu la ñuy wéyale ci kàddu gi ba jox ko sëñ Abdou Khadir moom mi nga xamante ne moo yor kàddu sëriñ Mbacke Abdoulahi su boobaa mu indi ci ay kàddu daal di soññ mbooloo mi daal leen di ñaanal ñu ngi jaare ñëpp di sant ñëpp di wax ne day nañu taataan bu baax a baax gën a defaraat toogaay yi mu ànd ak yar ànd ak teggin ci barab bi ci dëkk bii di Touba ñu fas yéenee diglu kàddu goo xam ne Serigne Touba la ñuy wax kàddu goo xam ne Serigne Touba lay wax Serigne Touba nag buñ ko waxee xam-xam day feeñ njàmbaar day feeñ rasulullahi day feeñ suñu borom day feeñ dëgg melaw murid saadiq day feeñ kon kàddu yooyu ci la ñuy xaar si Moustapha ñu fas yéene koo jox gannaaw bu ñu joxee sëriñ bi mu ubbil ko waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ñaan rek sëriñ Muntaqa al Bachir mu yàgg fi lool te ànd wér ak mboolem cheikh yi ñaan tamit sëriñ Mbacke Abdoulahi ak i jëwrinam ñu yàgg fi lool te ànd ak wér kon sëriñ bi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi fi teew yépp mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci weeru barkeel wi nga xam ne ci lañu nekk muy shahru safar di weeru Seyxul Xadim
di weeru sant itam nuyoo boobu ñu ngi koy teg ci loxol sëriñ Abdul Qaadar ak sëriñ Seexuna Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Abdullahi di leen ndokkeel ci weer wi di ndokkeel itam mbooloo mi nga xam ne ñooy Masaalikul Jinaan nga xam ne ñoo taxawal bis bi ngir feeñal seen mbëggeel ak seen cant jëme ci sëriñ bi ñu war a waxtaan ak yéen ci Cheikh Ahmadul Xadim alayhi akbar ridwanullahi albaaxil xadim ak xaqiqatul muridiya dëggi-dëggi li nga xam ne moom mooy yoonu murid sëriñ bi suñ ko bëggee waxtaane dañuy tàmbalee tuuti rekk ci ak njëlbeenam te tënk ko ngir ñu xam kooku moom mooy kan. xam ngeen ne sunu boroom subhaanahu wa taala yërmande ji nga xam ne ëmbal na ko doomu aadama di mu ko indee ci kaw suuf ba nega ni su ngeen fàttalikoo bi nga xamee ne indi na fi aadama ak xawaa wax leen niñ fi war a nekke ñoom amoon nañu jaaxle ci seenu njaboot ba diis ko sunu boroom mu wonoon leen it ne ñoom it duma leen bàyyi waxtu wu nekk danaa di yebal ndaw loo xam ne dana dikk di leen fàttali di leen delloo ci yoonu dëgg ak njub fa imma yatiyannakum minni hudan muy loo xam ne yërmande sunu boroom la saa yu jamono lëndëmee ba lëndëm mu yooraat ñu loxol yërmandeem feeñal jëmm yoo xam ne da koy defal waajtaayu mat sëkk su dikkee kooku mooy niitaat xel yi mooy fóotaat xol yi mooy dundal ruu yi delloo leen ci seen boroom subhaanahu wa taala ku tedd di ko Sayxuna Ahmadul Xadim di kenn ci jëmm yooyu sunu boroom feeñal ko ci jamono boo xam ne booba fekk nañu soxlawoo ko lool ndax booba lëndëm gi tar na ci anam yu bare sunu boroom jaarale ko ci ñaar ñu baax muy soxna jaariyatullaahi ak itam sëriñ Maam Mor Anta Sali ñooñu nekk ñoo xam ne ñoom la ko sunu boroom jaarale ci zaahir waaye nag loolu mooy zaahir si waaye baatin bi dëgg-dëgg ak ruux la bu sunu boroom jële ci pey yu sell ya ngir andil ñu ko ngir ñu niitalaat ñu yoonu dëgg ak njub fi mu baaxoo jaarale yonent yépp nag ak nit yàlla yépp mu jaarale ko fa sàkkal ko waajuru góor ak wu jigéen muy soxna jaara ak Maam Mor Anta Sali mu feeñ ci diggante ñaar ñu yàlla tànn ndaka jekk yonent yim daan yónni itam da leen daan waajale ay waajur yoo xam ne ci lu baax rekk ci la ñuy sosoo ci la ñuy nekk waajtaay woowu itam la ko suñ borom defal ci ay waajuram ñaari jëmm yooyu nga xam ne ñoom la suñ borom terale jaarale ruux gu sell googu ci ñoom mu feeñ ci jamono juñ ko aajowoo noonu ma ko waxee léegi ci njëlbeen gi ci njëlbeen mu jaar fi nit ñu baax ñi baaxoo jaar ci teel a amee melow yàlla melow ku bëgg yàlla rabbaaniya nga xam ne bañ koy melal ci ak ñàkk a xàmme booba lañ tàmbalee seetlu ci moom màndargam nit ku baax ak bëgg lu baax ba ni mu xàmmee ba ni mu dalee li nga xam ne moom mooy alquran ba wattu ko ci lu teel ba sóobu li nga xam ne mooy yoonu xam-xam di sàkku xam-xam ci fi mu ci jaar fépp ci tënk te ngeen xam ko
rawatina keppaaru waajuram bi nga xam ne moom la nekkaloon muy Maam Mor Anta Sali nga xam ne moom itam ci jàng ak jàngale rek ci la nekkoon mu yaroo ci keppaaram nekk ci liggéey booba ci jàng ak jàngale ci ginnaaw bi mu jàngee ba pare ba téye liggéey bi téye goo xam ne mujj na ci noppal lool waajuram ndax la ëpp la ca la ca féete woon man na ko nam ko mane woon ba téyal ko ba mujj na sax ñu bari ci moom sëriñ bi lañ gën a sawara jànge ngir leeru làmmiñ wi nekk ci moom ak fasaaxa bi ak leeru yàlla gi nekk ci moom ak xam-xam bu bari bi noonu la nekk ci liggéey boobu ànd ko ak waajuram ba sun borom dogal subhanahu wa taala waajuram daal fi bàyyi ko mu wéy di téye liggéey boobu na nga xam ne na la ko yore woon ci ak dundam ku ne xam na ne waajuram woowu bi muy dund loolu ci la nekkoon jàng ak jàngale waaye sunu borom dogaloon na mu dajeek kenn ci buur yi fi nekkoon ñu di ko wax Lat Joor kóllëre doxoon seen diggante akuk jàppalante Lat Joor daan ko dimbandikoo ci wet yi mu koy aajowoo taxoon muy taamu sax fu mu nekk mu bañ koo sori ngir aajowoo gi mu koy aajowoo ci ay biram ba tax na daawud faral di sore ci ay nekkuwaay daawu ko jege waaye fu Lat Joor ma sa nekk rek nekk na ci barab boo xam ne du ko sori ngir seenub jëflante te booba jamono am fu mu tegoon lool Lat Joor ndax pouvoir bi mu amoon ak daraja ji mu amoon booba kenn ku ne bëggoon na jege ko ak wëllëranteeg moom fa mu tegoon Maam Mor Anta Sali booba kenn ku ne bëggoon na mu teg la fa ndax loolu daraja la woon jege buur ak mu jegeel la sa bopp booba loola yooyee jamono loolu ab cër la woon ba tax na bi fi sëriñ bi fi waajuram bàyyi ko ba ñu denc ko ca armeel ya laataa ñu fay jóge sëriñ ma numaar Silla dafa woo Sayxul Xadiim fekk mi ngi ci biir mbooloo mi te loola it yéene rek la ci amoon ju rafet ak yaakaar ne dana ko gërëmlu dana ko neex mu ne ko nag ginnaaw Lat Joor dafa nekkoon wëllëroo sa waajur wii te ku ne xam na fi ko Lat Joor tegoon ak ni mu ko jegele woon boppam ak fi mu ko féete woon cër boobakat suñu sañoon mu jox la ko teg la fa nga xam ne fa la tegoon sa waajur kon dañoo bëgg bu ñu bàyyi ko fii ñu ànd ak yow dem fa bu ko defee ñu sàkku ci moom mu teg la fa nga xam ne fa la tegoon sa waajur di jëflante yow ca nam doon jëflante ak moom loola nag sëriñ bi daf koo gàntal ci baat yu tegginu waaye wan ko ne loolu moom du luy jàppandi ndax booba sëriñ bi ak bëggam du nguur ndax ci dundu waajuram muy Maam Mor Anta Sali rek sëriñ bi eggoon na ci léeg-léeg sax bu bind leetar roofal ko ci ron njegenaayam ngir bu ko yëkkatee gis ko te leetar yooyu li ci ëpp lam ca daan bind mooy di ko bàyyilu xel digganteem ak buur yi di bëgg rek àndante gi doon ak maslaa te bañ ko yóbbu fu mu wërte egg ak ñoom kon kooku ku ne xam na ne moom xaarutoon loolu te mu wutoon loolu moo tax bi ñu ko bëggee jëme ci lu mel noonu mu gàntal leen mooy xaaloo li yarkaan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini jooju muy wax waaye dane fa qultu rabbiya fa qultu hasbiya rabbi ak tafaytu bihi dane man ñoom day ñi ngi may wax naan ma jengal jëm ci buuri àdduna yi soo ko defee da nga am ay neexal ak may yu bàyyikoo ci ñoom mooy bëgg gi ñu bëgg mu jege Lat Joor di jëflanteek moom mu ne ñoom de loolu lañ ma wax waaye man day wax naa leen ne leen man dama doyloo yàlla te yàlla mi ma doyloo doy na ma sëkk maanaam lu ma bëgg rek ci suñ borom laa koy sàkku lu ma ragalit ci yàlla rek laa koy musuloo man aajuwuma lu dul rek xam-xam ak diine mooy xam ak jëfe walastu raadiya xayral ilmi wa diin mooy xam ak jëfe sàkkoo xam li yàlla bëgg nekk ca sàkkoo xam li mu bañ ma di ko daw
waaye aajowuma buuri àdduna yi daal ne man amul kenn koo xam ne dinaa la aajowoo wala kenn ku may ragal ku dul yàlla yàlla rek mooy ki nga xam ne yughniinii wa yunjiinii lépp lu ma bëgg moom moo ma koy defal lépp lu ma ragal it moom moo ma ci musal loolu la tontu ci baat yi ko doon wax ngir di ko woo ngir mu jéng jëm ci buuri àdduna yi ngir wóllëlanteeg ñoom ngir njariñi àdduna moo tax jataay booba ñu ko waxee loolu mu gàntal li ëpp ca mbooloo ma dañ ne moom wérut xaaloo safihun teraanga ju toll nii ak pal gu toll nii ana kan lañ koy wax mu di ko rejeté di gàntal lu ñëpp bëgg te mënuñ koo am ñu la koy proposé ngay gàntal daal loolu moom liñ jàpp ñoom daal mooy loolu moom àndut ak xelam waaye bu fi xelam nekkoon loolu lu mu war a dabb la waaye du lu mu war a gàntal moo tax sëriñ bi ne ñoom day nee nañ safihun li sarfi anhum basari nee nañ day man wax dëgg wéruma ana lu tax ñu wax loolu mooy wuute gi ma wuute ak ñoom ci bëgg-bëgg ñàkk gi ma ñàkk a bokk ak ñoom jibluwaay nga xam ne man soxlawuma buuri àdduna yi ittiwuma leen loolu ci lañ jàppe ne daal man wéruma ba tey xaaloo safihun ñoom nee nañ man wéruma ngir lan li tafwidi ila maliki amri maanaam jël gi ma jël samay mbir joyal ko jëme ko ci yàlla rek nga xam ne yàlla rek ci laay jëme samay mbir soxlawuma buuri àdduna yi ñoom daal loolu ci lañ joggi ne man wéruma ba tey rek xaaloo safihun nee nañ man wéruma ngir lan li xubbi xaaliqi bëgg gi ma bëgg sama borom subhanahu wa taala nga xam ne jëmuma ci kenn ku dul moom aajuwuma lenn lu dul moom duma jàmbat samay lor jëme ci kenn ku dul moom tax na ñoom daal ñu jàpp ne man wéruma ba tey xaaloo safihun nee nañ man wéruma ngir lan nekkuma jëmm joo xam ne dama ragal kenn ku dul yàlla li kaw nii lam axaf ahadan maanaam dama ragalul kenn ku dul yàlla wéeru gi ma ci wéeru ci yàlla te doy loo ko sëkk fit woowu ñu gis ci man jaaxal na leen ba tey sax dañ ne wéruma ngir xeeñtu gi may xeeñtu sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci aw yoonam ba lépp lu dul moom ma wan ko ginnaaw muy xaaloo yu bari yu ñu doon wax di ko askanale ci sëriñ bi ne leen ñoom ñoo umpale rek waaye man ñàkkuma dara waaye fekk nañ may koo xam ne it soxlawuma dara lu dul topp yàlla mooy maali yooyu mu ca teg dara lu dul topp yàlla ittiwuma ko maali si wallaahi itam dara lu dul jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala du sama bëgg maali gada amul lenn lu ma yaakaar ne ëllëg bu may dajeeg sama borom moo ma mën a musal lu dul moom jëmmi suñu borom ji subhaanahu wa taala ëllëg it bu ñu dekkee taxaw ca kanamam yaakaaruma fa kenn ku dul moom wala lenn lu dul moom tontu yooyu la sëriñ bi tontu ñi nga xam ne wan gim wan ginnaaw àdduna ak pal yi ñoom jàppe nañ ko ko gàtt am xel loola ca lañ jógee sëriñ bi continuer téye daara ji wéy ak moom ci njàng ak njàngale ma nga xam ne ca la nekkoon ci dundug waajuram mu wéyal ko ci ginnaaw bi waajuram génnee àdduna téye ko nu raw na nga xam ne na la ko téye woon di ca dox ba toll ci tolluwaay yi nga xam ne ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal ci ndigalal sunu boroom subhanahu wa taala ne ko rabbi asxaabaka bil xidmati wala turabbihim bi darsi faqat na nga yar ñi nga àndal ci himma te bul def sab yar mu tënku ci xam-xamu kase rek na nga boole léegi xam-xam bi ci taalim waaye nañ ci boole tarbiya ak tarqiya muy beneen bunt bu ubbi ko boo xam ne buntu asamaan la ndax booba daara ji bari na aw nit lool ñu bari nekk fi di sàkku xam-xam am na ci ñoo xam ne ittiwoo nañu seen borom bëgg nañoo jege yàlla bëgg nañoo am ngërëmal suñ borom te ñooñu ndaka jekk yàlla moo leen mas di dig ne du leen wàcc
wallasiina jaahadoo fiinaa lanahdiyannahum subulanaa. doomu aadama dafa séddalikoo ci ñaari mbir muy yaramam ak ruuxam. sa yaram sun borom dénk ko say waajur ci sa njëlbeen nga doon liir bu umpule xamoo amoo mënoo mu teg la ci loxoy waajur yi ñu lay dundal di la laabal di la faj di la toppatoo ba yàgg xam-xam daal di ñëw xel dikk ànd ak ràññee kàttan dikk ba lu bari ci fi la waajur yi féete woon nga mënal ko sa bopp daal di nekk muskàllaf mu ànd ak sam xel ak sa kàttan di yëngatu di am ba fun la féete woon tey nga féete fa sa bopp. kon foofu waajur yi li la waroon ci jàppaleeg yaram ñoom gunge nañ ci yaram yi ba yaram bi mënal boppam ba téye mbir yi. foofu nag li nga xam ne moom mooy sorwu foofu moom itam day aajowoo mu dajeeg waajuram wi nga xam ne moo war a jàppalanteeg moom itam ngir mu jot kàttanam te ñooñu ñooy suyoox yi ñooy sayxul murabbi boo xam ne moo lay tarqiya la ci yoonu yàlla. loolu nag sayxul xadiim alayhi akbar ridwanullahi albaaxil xadiim bokk ci ñi nga xam ne suñ boroom waajtaay woowu la defoon ci ñoom. wa jaalnaahum wa a'immatan yahduuna bi amrina wa awxaynaa ilayhim fihlal xayraat. moo tax foofu bi mu egsee ci taalim def ci liggéey bu tol noonu ak diir bu tol noonu ndigal bàyyi ko ci sunu borom jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu gën a dolli ab liggéey ni mu defee woon ni mu nekkee woon sayxu taalim mu boole ci sayxu tarbiya ak tarqiya ci loolu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. mën nañu wax ne daanaka kon tariixa bi foofu la ubbikoo kon foofu fi lañ war a yërndu xool lan mooy dëgg-dëgg tariixa bi kon bii ndigal loolu wàcc see ci moom ne ko bul jàngaleete rek yam ci njàngale waaye nanga ci boole tarbiya ak tarqiya foofu la yoonu murit ubbi ko foofu it la sëriñ bi dajalee daara ji ñépp daal di leen di wax li xew ne leen képp koo xam ne nag njàngum xam-xam rek moo nekkoon yitteem nga xam ne loolu rek ko yëkkati woon su ko soobee bu ko neexee muut faneen fu mu ko mottilee waaye bis naka tey kat suñum njàngale yëmatul ci taalim rek di la xamal waaye dafay ànd ak jëm ci ñu fexe ba nga pratiquer li nga xam dañuy boole tarbiya ak tarqiya mu ànd ak njàng mi. ñi nga xam ne booba jàng rek moo nekkoon seen yitte xam-xam rek la ñu xool bari na ci ñu yewiku dem ci yeneen barab ña nga xam ne ñooy ahlul himma yàlla yitteel leen ñooñu ñoo desoon ca barab ba. taarix nag day xamle ne ña demoon moom ñoo ëpp ni ko sëriñ Basiiru nettalee ci Minanul Baaxil Xadiim lim ba fa desoon ñoo gën a néew waaye ndaka jekk loolu mooy doxinu àdduna alquran sax boo koy xool lool rek ngay gis waxtu wu nekk aksaruhum moom lu négatif rek lay doon aksaruhum laa yu'minuun aksaruhum laa yuqinuun aksaruhum laa ya'lamuun li ëpp ci mbooloo mi ñaare fa ñuy jëm mën naa bañ a bokk ak fa mat a jëm dëgg-dëgg waaye lim boobee fa desoon te néew ci bët moo mujj tey dem ba toll nii mu toll ñu di ko waxtaane ñooñee la sëriñ bi àndal ubbi buntub tarbiya ak tarqiya dem ci ak ñoom ñu yeesal seen pas-pas ak seenu jaayante ci moom xam ne te doonatuñu rek ku dikk di sàkku xam-xam ñu koy wax ne yàlla lii la bëgg lii la tere lii la wax ne nañ ko def lii nee na buñ ko def yem ceeg yow déedéet ab liggéeyam léegi romb na loolu dafay war a jëflanteeg sa xel war a jëflanteeg sa xol wala jëflanteeg sa ruu ngir mboolem li nga xam ne mooy rasaa'il muy jikko yu ñaaw yi mu mën koo rocc ci yow ci taxliya mboolem li nga xam ne mooy fadaa'il muy makaarimul axlaaq mu mën koo def ci yow ci li nga xam ne moom mooy taxliya yoon woowu bi leen ci sëriñ bi soobee da caa jaare ak ñoom na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digale ndax bam nekkoo na nga leen yar ci himma bañ koo tënk rek ci njàngalem kase daf ko ne it kenn ku nekk nga jaarale ko ci yoon wa yàlla ci moom ndax nit ñi bokkuñu kenn ku nekk ak yoon wa nga xam ne moo gën a dëppoo mbiram ngir mu gaaw a set ba nga mën koo duy ak leer ba mu mën a dem ci boromam subhaanahu wa taala
looloo tax itam mbooloo mi li ñuy bari wuute woon nañu ci ni mu doon doxale ak ñoom ak kenn ku nekk yoon wi mu la teg. bokkoon na ci ndigal yi mu leen doon jox ñuy tudd yàlla lu baree bari doon na joxe ay azkar yu bari. booy xool tarixa bi nag xañ na fi mu toll ak ni nga koy gisee ci bitti day mel ne sax loolu bokku ci booy xool ci kaw waaye booy xool masaalikul jinaan téere boobu daanaka mooy yoon wi rek yoon wi sëriñ bi tëraloon doon ci jaarale muridu saadiqiya di leen tarbiya di leen tarqiya daanaka moom la bind noonu. yaa ngi fekk ci biir bi mu egsee ci awraad yi ba leeral kalimatu laa ilaha illallah ni mu amee doole ak fa mu toll ak nam laaje nit ci di ko sikkar noonee mu ko ci jàngalee noonu la ko doon digalee ay murit ñuy sikkar laa ilaha illallah ci ay lim yu baree bari noonu it na la doon joxee laa xawla wala quwwata ak xasbunallahu wa nihmal wakiilu ak istixfaar yooyu ngay gis mu koy indi ci biir ba ci salaatu ala nabi ba ci basmala muy bismillahi arrahmani arrahim. ku mel ne a Cheikh Ibrahima Fall xëy na ñu bari buñ ko tuddee rek lañ koy gën a miin mooy kalimatu laa ilaha illallah waaye basmala ci boppam rek zikkar na ko lu yàgg a yàgg. kon azkar yu bari la sëriñ bi doon joxe ci kenn ku nekk la yàlla ci moom ak nam ko koy tëralee te tiwul ñu boole ko ak li nga xam ne moom mooy alxitma ndax mbir mi ñaar la woon al ibadatu wal xitma mooy jaamu yàlla ak liggéey. xitma rek saa buñ ko waxee rek ab liggéey la boo jëmee ci yàlla. bu dee kasbul xalaal nag mooy jóg gi nga jóg dem fàggu ji lu lew loo mën a jaamoo yàlla sa loolee nga fàggu ci kasbul xalaal nga fàggu ko muy lu lew nag ca ngay jël nga xitmaal ci sun borom wala nga dem xitmaal ko ci loo xam ne sa yaram la wala nga xitmaal ko ci yeneen anam yoo xam ne lislaam ittiwoo na ko waaye xitma mooy liggéeyal sunu borom subhaanahu wa taala di ko jaare ci ndawul yàlla li nga xam ne moom la sunu borom booleel. moo tax jaamu yàlla yooyu dafa àndoon ak ay liggéey àndoon tam ak xiif ak mar ndax xiif ak mar léeg-léeg dafay néewal doole bakkan te néewal doole gi ngay néewal doole bakkan ba mu wàcc ci diggante boobu ngay profité yëkkati ci ruu ba mu dem. bakkan da nga koo fekk ci nafsul amaara bi suu waaye da nga koy néewal doole ngir ruu mën a jóg. loola dafa bokk ci ndimbal yooyu wàññandiku lekk gu ëpp wala naan gu bari wala nelaw yu bari li ñuy wax tarkul aada ci maxaaliqu niiraan mi ngi lay wax yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. aadaat yi mooy li nga tàmmoon avant ngay ñëw ci sayxu bi mooy lenn lu nekk rek nga demee ca kem na nga ko bëggee na nga ko yëgee ca lekk ga ca naan ga ca nelaw ga ca bànneex ya na nga ko aada woo defe nag nga bàyyi ko lenn lu nekk nga ciy def lu yem lu mënta ñàkk. loolu dafa bokk ci ni nga xam ne noonu la doon tarbiya muridullahi yi nga xam ne jaayante woon nañ ak moom. kon boole woon nañ ko ay liggéey ak néewal lekk ak naan ak nelaw. da nga dégg ko mel ne Cheikh Abdoul Ahad yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ci ay waxtaanam muy nettali ne nelawi guddi ginnaaw sëriñ bi lañ ko tal waaye ci ak nekkam daanaka xàmmi guddeeg bëccëg ndax waxtu wu nekk mi ngi yëngu ak di joxe ay ndigal ñu di ci nekk. nga xam ne kon dañoo boole woon jaamu yàlla ak liggéey kon mi ngi woon ci azkaar yi ak ibaada ak xitma yi loolu yet googu ci la tegoon mag ñi. su fekkoon ne da nga dugg ci biir mag ñi di leen xool benn par benn da nga ci gis ñu bari ñu mu tegoon ci ay yoon yoo xam ne bokkut ak ñam tegoon ci yeneen anam. am na ci ñoo xam ne daan na leen sax jox mécc mu ñuy liggéeyee te ci aada baaxuwuñ ko woon di def. mën naa fekk koo xam ne du woon ab uude mu digal ko muy ëw wala koo xam ne du woon menuisier mu digal ko muy ku mel ni sëñ Mbàkke Juuf ku sëñ bi daan liggéey loolu ci wet googu ci lii ñuy wax menuisier. da ngay fekk sax koo xam ne xamul luy ñaw mu di ko ñawloo. am naa sama maam joo xam ne bokk na ci ñi ko daan ñawal yére yi mu daan sol te lu jiitu loolu xamutoon luy ñaw kon kenn ku nekk rek day xool lu mu lay orienté rek moom moo xam mu jëmee la ca loola. nga boole ko say jaamu yàlla ak say sàbbaal suñ borom te liggéey booba nag ci anam gu sell lañ ko daan defe goo xam ne lépp dafa daan doon lu yàlla gërëm ndax daawu leen ëpp doole
ba fanq li dox seen diggante ak seen borom. du tee su julli jotee ñu teg lépp dem julli ji mboolem li yàlla digle xitma bi du ko muur du ko néewal doole. booy dégg ñu di la nettali ne la am na bis sëriñ bi génn jëm ci jàkk ji di julli ji fekk am na ñoo xam ne ñu ngi koy xitmaal di sàkket bi mu leen fi rombee di dem ci jàkka ji génn ci jàkka ji ñëw rombaat leen ñuy liggéey njortam dem ci ne ñiy julli ji woon dafa leen a laaj bi ñuy nodd fu ñu tolloon ci liggéey bi ñu wax ko mu ne leen liñ def ci biñ noddeeg léegi mboolem lu ñu fi liggéeyaatoon nañ ko tiri nañ ko dindi. nga xam ne loolu am njàngal la moo xam ne bu loolu ba xasee xew dootu xewaat ndax du leen tere dara di leen ko terewaat kon noonu lañ boole woon jaamu yàlla ak liggéey te dara du ci muur moroomam dara du ci yàq lu mu wërta yàq. yoon woowu ci la doon tarbiya nag soo ko waxee ci nit da ngay tudd baat tarbiya mu jëm ci yaram ci bakkan la jëm bakkan la ñuy yar ruux dañ koy yëkkati dañ koy dundal yëkkati ko. bakkan boobu ñuy yar nag moom mooy sa jëmm jii toog moo soxla woo bànneex ak nooflaay ak nelaw ak yu baree bare moom nag la ñuy bëgg a am yuñ dindi ci moom ci li ma doon wax léegi ci taxliya ak luñ def ci moom ci taxliya loolu nag mooy mooy maqaamaatul yaqiin yi tàmbalee ko ci maanaam imaan def ci yow gëm yàlla gu mat sëkk goo xam ne ci mu'minuuna xaqan ci ngay nekk da ngay gëm yàlla goo xam ne sa xol du ko sikk sàkk mu feeñ ci say wax di feeñ ci say jëf gëm yàlla googu kon buñ ko fa jëmbatee rek génne nañ fa lépp luy kéefër noonu la ñuy defee tam ci yow li nga xam ne moom mooy tawxiid mooy bi nga gëmee suñu borom nangu ne ko am la ba sikk sàkkuwoo ko sa xol dëgër na ci nangu ne ay amuk yàlla gi lu wér la dañ cey boole bëgg nga wéetal ko nga nangu ne it menn moomu mooy yàlla waaye keneen du yàlla ku dul moom leneen du yàlla dul moom su ne laa keneen du yàlla ku dul moom leneen du yàlla dul moom rek ñi lay wax ne la kon keneen nekku fi di def baa muy dindi ku dul moom menn moom rek mooy def ak a dindi ci lépp moom mooy kiy joxe te kenn du ko jox mooy kiy xañe te kenn mënu koo xañ mooy ki nga xam ne mooy rey te kenn mënu koo rey mooy dundal te kenn mënu koo dundal mooy ki nga xam ne moo nekk as samat moom lañ ñëpp dëgmal ci seeni aajo di mu di ko faj te kenn fajul aajoom bu ñu laa wéetalal yàlla mooy nga wéetal ko ci def ak dindi ci lépp xam ne moom lañ naan mooy muharrik mooy koo xam ne lu yëngatu moo ko yëngal lu dal itam moo ko dalal loolu la ñu Sëriñ Tubaa di jàngal ci tasawudu subaan di wax ne àdduna bépp buñ dajaloo woon ci bëgg yëngal wenn fepp suuf duuna iraadati min arrahmaani la ajasoo anhu bi laa tawaani àdduna bépp nee na buñ maase woon bëgg yëngal wenn fepp suuf aj ko ci ne lii kat bu neexee yàlla ak bu ko naqaree danañ ko def nee na bu ca nammeelul yàlla jëmut àdduna bépp wenn suuf boobu danañ lott ci mën koo yëngal kon kooku da nga koy wéetal soo amee tawxiid boobu génn nga ci musrikoon yi génn nga ci kaafiriin yi génn nga ci musrikiin yi yow ku gëm yàlla nga te it ku wéetal yàlla nga noonu tam ni la ñuy soxlaa ci yow li nga xam ne moom mooy al ixlaas mooy nga doon kuy sellal ndax ginnaaw gëm yàlla ak wéetal gi ci topp mooy jëf li yàlla digle ak lim santaane ak wattandi ko ay tereem jëf yooyu nag dañuy bëgg mu ànd ak ixlaas lépp loo ciy jëf jëmmi yàlla rekk tax nga di ko jëf mboolem li yàlla digle loo cee def nga def ko ngir jëmmi suñu borom moo xam li ngay def muy sa digganteeg sa borom ci ay jaamoo ko sàbbaal moo xam li ngay def te yàlla tax da nga koy def jëmmi ko ci jaam ñi nga xam ne sa diggante kaneen la waaye da nga koy def ngir yàlla loolu moom mooy ixlaas suñ ko defee ci yow musal nañ la ci jëf ju yàqu say jëf dootul supprimer batalat amaluhum jooju alxuraan di wax da nga ciy mucc lépp loo jëf suñu borom daf koy nangu lépp yàlla di ko def leer ak barke ak ngërëm muy dellu ci sa ruuh di feeñ ci yow di la gën a niit jëmale ci suñu borom subhanahu wa taala noonu itam la ñuy soxlaa ci yow li nga xam ne mooy alwara dañuy bëgg nga nekk ku sàmm te mooy nga sàmm say cër sàmm goo xam ne yow yaay dem ci sa biir wax ak sa bopp ngir ngeen jël ay matuwaay ci sàmm nga xam ne sàmmuwoo sàmm nit ñi am na koo xam ne ak sàmm moom mooy nit ñi gis ne sàmm na mooy man
nit ñi daal moom danañ xam ne sàmm naa ndax li feeg ñi ngi may gis lu ma war a def rek laay def lu ma warut a def du ma ko def sàmm googu du mat sàmm gi na doon yow ak sa bopp rek ngeen waxante ci jéem a ànd sàmm ci biir ak ci biti ci lu nit ñi yëg ak ci lu nit ñi yëgul nga xam ne sa cër yëpp da ngay jéem ñu sàmm lépp lu dëppoot a ngërëmal yàlla doo ko xool ci sa coobare wax nag ne sa bëdd dal ci lu yàlla gërëmut ak fii jamono toll jafe na lool ndax sa téléphone bii sax boo ko ubbee faaw rek nga gis loo xam ne du la neex ndax yàlla gërëmu ko waaye daal ci sa coobaree bopp moom doo coobarewu di xool dara lu yàlla gërëmut te di ko tey doo ci boyal say nopp itam di ko diglu ci sa coobaree bopp doo koy wax ci sa coobaree bopp doo ko jëf ci say cër ci sa coobaree bopp loolu mooy sàmm sa cër yépp te def ko tam ngir jëmmi suñu borom soo sàmm moo day tax sa leer gën a bari sa nuuraani ya yokk rawxaani gën laa mën a jege junne siyaati ni gën laa mën a sori bunti asamaan gën a yaraax ci yow sàmm lu ama am solo la boo ñàkkee sàmm yooyu ngay def ngay xool wala nga wax ko wala nga jëf ko ci yi nguuru te def yépp ay taas-taas lay indi ci yow taas-taas yooyu lonet yi ma takk sax bu bari woon ay taas-taas bu yàggee gis gi dootu neex bu yàggee mu muur te taas-taas yooyu bu yàggee xol lay muur te sa xol moo war a set wicc sam xel leer naññi bu ko defee ci ngay mën a mel ni ko jaakaarloo ak seetu kon sàmm ponk bu am solo la tamit a bàyyi xel loolu ci tarbiya la bokk ndax ci maqaamaat yi la bokk nga jóge ci jëm jéem a dëgëru ci li nga xam ne moom mooy az-zuhdu mooy dëddu àdduna waaye fal àdduna ci sa xol waaw dafa jël waaw kon ñu julli rek bu ñu jël see eggale kàddu yi insha allah ok bismillah asalaamaaleykum kon ñu dellu siwaat ak yéen mottali jataay bi ñu ngi doon waxtaan ci dëgg-dëgg li nga xam ne moom mooy yoonu murit di yoon wi nga xam ne ci la sayxul xadim tegoon muridullaahi yi nga xam ne ñoo jamononte woon ak moom doon leen tarbiya ak di leen tarqiya doon nañu leeral yoonu jaamu yàlla ak sàbbaal yàlla wi mu leen tegoon boole ko xitma ak kenn ku nekk ci xeetu xitma ya nga xam ne ci la la jëme tam dëppoo ak la nga xam ne mooy saru di la tàqaleeg mboolem rasaayil yi di la indi li nga xam ne moom mooy makaarimul axlaaq ma doon wane ki nga xam ne moom la ñuy tarbiyee itam noonu ñuy doxee ak moom ci li nga xam ne moom mooy maqaamaatul yaqiin yi bi ñuy julli waxtu wi ñu ngi yemoon ci az-zuhdu at-taqwa az-zuhdu waaye yooyu ma njëkk a tudd yow muridullaahi bi nga xam ne yaa ngi ci keppaaruk Sëñ Mbàkke Abdullaahi ñu teg la ci aw yoon mu yoonu jaamu yàlla ak sàbbaal yàlla li may waxtaane muy démb bi Sëriñ Tuubaa day mel na ci yow tay la ndax yoon woowu rek mooy yoon wi ñu leen teg imaan boobu ma tudd yaa ngi koy daj ci sa xol nu bokkul ak na nga ko doon xame démb ak bërki démb tawxiid boobu yaa ngi koy fekk ci sa biir mi ngi màgg bu baax a baax ixlaas googu may wax muy sellal yaa ngi koy xam ci sa bopp bu baax na nga doon doxale démb say jëf ak say jëflante ak léegi ni nga ciy bàyyee xel sunu borom ci li ngay jëf sa digganteek moom ak li ngay jëf sa digganteek sa moroom ni nga yëgee ne loolu sunu borom ne fu ñaar nekk moo leen ñetteel fu ñett nekk moo leen ñeenteel noonu nga yëgee teewaayu sunu borom mu nekk xaadir ci lépp ngay bàyyante xel ak moom ci lépp tax na sa ixlaas mi ngi dund bu baax a baax mi ngi yokk yaa ngi yëg sa waraa sak sàmm yaa ngi ciy jéem loo man li la ciy dab ci rëcc yëpp yaa ngi koy dabaatal ci istixfaar di ko jéggalu sunu boroom kon yow dana yomb lool nga xam lii ñuy wax ak ay jeexitalam am nga sa njëlbeen njëkk ngay sóobu ci yoonu yàlla
bi nga ci sóoboo ba dox yaa ngi yëg jéego yu am solo yi nga xam ne yaa ngi koy am ci maqaamaat yi yooyu yëpp dafa mel ne ay garab yu ñu jëmbat di ko arrosé muy màgg yaa ngi yëg màggaayu sa imaan yaa ngi yëg màggaayu sa tawxiid yaa ngi yëg màggaayu sa li nga xam ne moom mooy ixlaas yëg sa màggaayu waraax yaa ngi yëg tam li nga xam ne moom mooy attaqwallaahi moom it mu bokk ci maqaamaat yi di ay yoo war a teg sa tànk bu dëgër a dëgër taqwallaahi di wekk sunu boroom jox yàlla cër ba lépp lu mu digle nga def ko ak doonte dëppwul sa bakkan it da nga not sa bakkan ngir def ko lépp lu mu tere it da nga ko bàyyi doonte sa bakkan da koo bëgg di xëccu di ci jëmit da nga përiŋ moom nga dox digganteem ak loola ngir wekk aji kawe ji nga xam ne moom moo tere taqwallaahi mooy jox yàlla respect rek ba bu diglee nga def bu teree nga bàyyi loolu lépp da nga koy am mu ànd ak yow lu ci nekk di màgg noonu ngay taxawee ci li nga xam ne moom mooy zuhdu muy dëddu àdduna nga xam ne yow àdduna sa xel dajatul mukk ay alal ju bare joo fiy dajale soo yëngutoo rek lu lew loo jaamoo yàlla ak loo xitmaale suñ borom booy sonn moo la tax di sonn waaye defatoo sa xel sax looy jël ci àdduna ndax bés bu set nga jàpp ne doo yendu te yëg nga ne say jëf rek moo lay topp ci sa biir bàmmeel kon wàcc nga àdduna bu yàgg ci sa gannaaw kon maqaamaat yi may wax yépp yaa ngi koy am mi ngi ci sa biir te mi ngi màgg te lépp loo gën a sax ci jëfe ndigal yooyu ak bàyyi tere yi rek loolu di gën a màgg ci sa biir di yokk di gën a dem dayoo ba mat sëkk ndax maqaamaat yi dañoo am ak njëlbeen am ab digg ab nihaaya dañoo am fu ñu tàmbalee danañu dem ba toll ci ab digg waaye danañ dem ba egg ci nihaaya ba leen lu ci nekk kon yaa ngi koy am pourcentage bi nga ci am mi ngi jóg ci kem ni ngay góorgóorloo ci jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi loolu mooy loo xam ne moom la ñuy wax tarbiya sëriñ bi jaaroon ci ak muridullahi yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom loolu moo lay indi ci li ñuy wax sabru ak sukkuru moom it mu bokk ci maqaamaat yi nga xam ne sabru mooy mboolem li nga xam ne suñ borom dogal na ko ci sa jëmm baa ma dogal ko ci lu aju ci yow te dëgg-dëgg dëppoowul ak na nga ko bëggee woon téewul nga muñ ko xam ne ki ko def mooy ki sañ a def te sañoon naa def lu raw li mu def te ko nit doo ca man dara nga daal di koy muñ xam ne muñ gi nga koy muñit moom mi la ko teg sax mi ngi la ciy diggaat jeneen yërmande ci muñ gi ndax mi ngi naan la inna allaha maa saabiriin mi ngi ànd ak way muñ yi la nga xam ne daf koo def mu dëppoog la nga bëggoon di ko xaar te di ko nekk mu defal la ko it nga war caa jëfandikoo li ñuy wax sukkuru muy sant sunu boroom subhaanahu wa taala nga xam ne sabur ak sukkuru ñaari maqaamaat la ñoom it yoo war a teg sa tànk bu dëgër bu ñoree xomm sax loolee di tudd sabru ridaa la fa war a doon da nga koy mujj sax da nga koy gërëm ci ay dogalam ya nga xam ne xaj na dëppwul ak sa bakkan lu tey nga gërëm ca dogal gam ko dogal boole ko di ko sant ak a gërëm ca la mu jëf loolu moo la yóbbu ci tawakkul ak tafwid maanaam tawakkul mooy nga aj sa mbir yépp ci yàlla ci mboolem li nga bëgg te di ko wut wa alallaahi falyatawakkalil mu'minuun mboolem ñi gëm yàlla yàlla rek ca la ñu war a aj seeni mbir nga am tam tafwid mooy li nga ragal te di ko daw lépp wala li nga xam ne bëggoo ko ci sa bopp lépp te nga bëgg caa mucc nga yaakaar ko ci yàlla rek te aj ko ci moom wa ufawwidu amri ilallahi inna allaha basirun bil ibad loolu lay wax léegi ci xaalu li yarkat ne nan lay jooyale sama mbir jëme ko ci ñoo xam ne ñoom seen mbiri bopp sax daf leen a jaaxal kon li am solo mooy tafwid mooy jëme ci sa lépp ci sunu borom subhanahu wa taala moo tax mu ne woon ñoom nee nañ dama wéradi ngir jooyal gi ma jooyal sama mbir jëme ko ci yàlla bi nga xam ne moom rek laa yaakaar ci lépp yooyu ñooy ay maqaamaat yoo xam ne bu ñuy wax tarbiya mooy yooyu ñu dëgëral ko ci yow ba loo ci làmb ci sa biir di ko daj mag ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi doon tarbiya ñoom yoon woowu la leen tegoon loolu itam moo nekkoon ci ñoom mu doon feeñ ci seeni jëf yi ñuy jëf seen digganteeg seen borom di feeñ ci jëf gi ñuy jëflanteeg doomu aadama yi ku ci jëflanteeg yow rek nga gërëm ko wax rek mu doon wax ju tedd juñ mën a dégg ku jëf noonu te loolu lépp noonu la demee woon ànd ak seeni yéene loolu mooy tarbiya bi nga xam ne moom la Sayxul Xadim andi woon defere ci mag ñi
sooy xool nag suñ jamono ji mën ngaa nuru kuy gis laneen waaye nag loola rek mooy dëgg-dëgg mbir mi. loolee nag moom la sëriñ Mbàkke Abdullahi delloo siwaat ba boo koy xool buñ la koy jàngal moo tax ma ne buñ la koy wax day mel ne doxin wii rek lañ xool di la ko wax waaye daa fekk ne moo fi nekkoon démb mooy yoon wi nga xam ne ci la Sayxul Xadim tegoon mag ñi gëm yàlla ak wéetal ko jaamu yàlla ak sàbbaal ko ci tarbiya ak tarqiya ba nañu meloon ñu mel ko yoon wii ñu leen teg itam yoon woowu rekk la muy jaamu sunu borom ak wéetal ko maandu ak rafetal di sàbbaal sunu borom guddi ak bëccëg muy leeral seenum xel di setal seenub xol di dundal seen ruu lii bi ci sëriñ bi nekkee diir bu gàtt defar na ci ab lim boo xam ne fële leen bàyyi njëkk muy dem ci géej gi diir bu gàtt rek fóot na ci ay nit ba ñu set mu duy leen benn fees dell ak leer ak sunu borom eggale leen ci sunu borom subhaanahu wa taala ba ñu am ngërëmal seen borom subhaanahu wa taala dafa tolloog bi mu yëkkatee liggéey boobu rek ànd ak ay gàllankoor rek i jafeñ-jafeñ yu bari yu ko dab ngir ñàkk xam jëmuwaayam ndax bi nga xamee ne tàmbali na liggéey bi te ne ci jafe-jafe bi mu njëkk am dab na ko ak digganteem ak xañ na doomi soxna yi fi nekkoon jàpp ne lii seen yitte mooy yitte sëriñ bi te fekk bokkuñu yitte ñi nga xam ne am nañu ay taalibe yu leen daan taxawu ci yenn yi léeg-léeg ñu di dégg leen ñu dem ci sëriñ bi ngir yëg-yëg ba ñu am ca moom ak bëgg ga ñu bëgg yàlla te yëg ne mën na leen a teg ci yoonu yàlla ñoom duñu jàpp ne rek mbirum neen la dañuy jàpp ne kuy xëccoog ñoom ay taalibe la ba ñenn ci ñoom daan am luñ koy ëmbal loolu lenn la woon ci ay gàllankoor yi ne woon ci kanamam doon jéem a dox digganteem ak li muy liggéeyal sunu borom biñ ci jógee buur yi daal ci dollikuwaat ñoom it daal di taxawaat ci kanamam nekk gàllankoor ci digganteem ak liggéeyam ba niñ ci dugalee nasaraan bi loolu daal di sabab toogaay amatul ba mu jóg ci ndigalul sunu borom daal di génn loola moo tax mu def juróom-ñaari at ak lu tegal ci àll bi di waaye nekkiwu fa dara lu dul liggéeyal sunu borom ak jaamu ko ak sàbbaal ko mag ñi nga xam ne defaroon na leen te tegoon leen ci yoon bàyyi woon na leen ci ay ndigal bàyyi dénkoon leen ñu nekk ci ay barab nekk fa jaamu yàlla ak sàbbaal yàlla ak di bay di dunde ak di taxaw li nga xam ne moom la bàyyi ginnaawam ñooñee itam positif booba ca la ñu nekk téye ko ba ni sëriñ bi dellu siwaate fekk leen ca melokaan yam leen bàyyi woon mu dolli leen mu dikkaat gën a mat gën a fees dell ak leer ak suñu borom nekkaat fi fukki at ak juróom yoo xam ne ci loola la nekk demoon ba egg ci foo xam ne la mu liggéeyal yàlla ak rasulullah ci xalimaam dem na ba barke kàddu yooyu rek doomu aadama di ca defaroo ba noonu mu koy waxee ci jaalibatul maraqib nga xam ne maanaam mbindam rek mën naa tarbiya nit mën koo tarqiya ndax boo ko saxoo te jëmmi yàlla tax fa muy yóbbu sa xel ak sa xol ak sa roo ak nam lay fóote loola mooy wuutu lu mel ne sayxu tarbiya ci yow moo tax mën nañoo wax ne daanaka ba tey daa mel ne ku fi nekk di tarbiya di tarqiya ndax lim fi bàyyi ci mbindam ña ci jafandoo te téye ko te yàlla tax te di ko sellal ma ngi leeral seenum xel mi ngi setal seen xol mi ngi dundal seen ruu mi ngi leen di tax a gën a bëgg yàlla ak rasulullahi ak xaadimu rasul te loolu moo leen di gis bu ci moom kon loolu aw yoon la woo xam ne dafa mel ne ba tey dafay nekk di def loola nag mooy dëgg-dëggi yoonu murit duñ wax mukk ne nag doo gis leneen faaw nga gis leneen ñu tudd ko tudd ci yoonu murit waaye lii ma jàngale lii ma tënk nii leeral ko moom mooy dëgg-dëgg li nga xam ne ci la Sëriñ Tubaa nekkoon te bàyyi ko fi loola it la fi bàyyi ak njabootam nekk ca ba nii ñu jote ñun ci Sëriñ Mbàkke Abdullahi sunu borom andil ñu ko mu indilaat ñun la nekkoon démb lépp mu indilaat ñun léppi doxalinu Sëriñ Tubaa waa nga xam ne ca la nekkoon démb ak barki démb ba buñ lay jàngal nekkinu Sëriñ Tubaa ak doxalinam woowa daanaka yow lim lii rek ngay gis muy menn mbir moo xam ne jafe na lool nga fekkaat ko ci barab ku lay womat ci jaamu yàlla ak sàbbaal yàlla gu wóor boole kook maandu boole kook rafetal boole kook téye ci sa liggéey te yàqul dara ci sa jaamu te yàqul dara ci sa xitma loolu lu jafe-jafe la nga fekk ko ci barab te jaawale woo yàlla ak rasulullahi xam nga sun borom xam cëram jox ko
xam rasulullahi ak mboolem ndaw yàlla yi seenub cër ak nit yàlla yi te jox leen ko leen lu nekk nga xam fa mu tàmbalee ak fa mu yem lu ci ne nga xam fa nga ca war a yem ak fa nga ca war a jëm loolu ànd ak ku mat rek moo la ko mën a may te mooy ànd gën ànd ak Serigne Mbacké Abdoulahi fi mu nekk ku xam ngeen te xàmmee kenn mënatu leen a réeral kenn mënatu leen a nax ci sunu borom subhanahu wa taala te loolu lépp dund ci keppaaram moo leen ko may te loolu li tax ñu mën ko amee ci moom it daa nekk ci li nga xam ne moom la Serigne Touba nekkoon mu indilaat ñu ko nga xam ne wax na ko lu bari ci ay waxtaanam ne day yeesal da koy yeesal ci xel yi ak xol yi ak ruu yi loolu mooy li nga xam ne moo fi nekkoon ndaka jekk waaye nag du sax mbir mu ràpp wala mu réer waaye nag ci xel yi ak xol yi ak ruu yi ci lay ràppe ci lay réere ba tax ne yeesal gi mooy lu ñuy yeesal ci xel yi la ak xol yi ak ruu yi ngir jëmbataat ko ak maanaam suuxat ko ngir mu màgg loolu mooy dëggi-dëggi li nga xam ne mooy yoonu murit insha allahu taala ginnaaw xas na guddi foofu lañ ci yem Serigne Souleymane bu ñëwee dana ko gën a mottali dana ko gën a leeral bu baax ak kàddu yi nga xam ne moom la ci Serigne Abdoul Khadir Diop di tegaat insha rabbi ñi ngi dellawaat kàddu yu mudd ci sant mbooloo mi nga xam ne ñoo sabab jataay bi di ko rafetlu lool ak di ñaan suñu borom may leen ci kàttan ba fépp fu ngeen bëgg mu egg fa rek mu egg fa ba egg fa kawe seen jort yéene ji ngeen am ci Serigne Mbacké Abdoulahi ak am yéene dalal ko fii doon ay dëkkaaleem ni ko sëriñ Baara doon leerale léegi ni seen xol ubbi ko ci bëgg ko ak sopp ko ak doyloo ko te egseegul sax ci yéen ba ngeen am cofeel gu toll noonu ci moom bay am taxawaay yi loolu ñu ngi ñaan suñu borom gën leen cee kàttanal bu baax ba eggali ko fu ngeen foogul ndax mën naa egg fu nekk ndax yéen a ngi jëf jëme ci koo xam ne ko yàlla gërëm la te nangu léppam lépp lu ngeen jëme ci moom rek suñu borom dana ko nangu te dana ko yëkkati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu